tabxasu day yónnee rijaalan ay góor min xaw na ko ci say nit fii xiraanihaa ci ay njëgam falaw ji taxaa doonte dikkaloon nga ko fa xaradta te nga gaaral xale yaa ci moom nafsaka sa bopp la asraxat kon mu gaaw ilayka jëm ci yow. nee na bi yonent bi amee ñaar fukki at ak juróom Abu Taalib mi ko doon yore ko di bàyyi mu ndaw da ko wax ne ko man day ni ma xamee yàlla daa def mu néew doole daanaka aw ma dara te bari njaboot bu fekkoon tey gis na ni ñi nga xam ne ñooy yor am njëgg dem di ko jaayee ka ñëw ñu ngi nii di bëgg a dem saam boo demoon nag ci Xadija mi nga xam ne di jël ay nit jox leen alal ñu dem dex naa boo demoon rek yow dana sawar ci yow dana daal di boole ci ñu nangu laa jox alal nga dem na ñooñu. wa balaxa te jot Xadija maa la nga xam ne kaana am na min muhaawarati xammihi ci waxanteeg bàyyi mu ndaw bi li ñeel ko fa arsalat te mu yónnee ilayhi jëme ci moom fii daalika ci loole wa qaalat te mu wax la ñeel ko ne ko anaaman ontiika dinaa la jox di fa ma ñaar cëb la nga xam ne onti danaa ko jox rajulan waaye min xaw ni ko ci saw nit. maanaam Xadija daa far dégg di Abu Taalib doon wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naka bu ko dégg rek daal ci yónnee moom ci boppam mu ñëw mu ne ko man day dégg naa li sa bàyyi bu ndaw bi wax waaye mën naa laa jox sax ñaar ci li may jox ñeneen ñi dem mën naa laa jox ñaar ci am. fa xaraja te mu génn moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa xulaamiha ànd ak ngóoram sa Maysarata wa jaxalate te tàmbali xumoomatoo bàyyi muy ndaw yi yoo soona di dénk bi ci moom ahdal xiiri waa njëgg ma xataa xadima ba mu dikk Busra mina Shaam ci Shaam. nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ànd ak nguur Xadija ji te mooy Maysara ba muy dem nag bàyyi yu ndaw yi ndegam moom Muhammad ñaar fukki at juróom la am te xëy na di miinu ko ñu ngay dénk rek waa njëg yi ñu toppatoo ko bañ koo bàyyi bañ koo seetaan. bu ñëw Busra wax yow moom Busra madinatul ab dëkk la xalaa tariixi Dimashq bu nekk ci yoonu Dimashq fa nasala ñu wàcc fii dilli shajaratin ci keru garab fa xaalati wax nastuur arrahib mi ab labi ne maa nasala mustawàcc taxta haadihi shajarati ci ron gi di garab xattu mukk illaa nabiyyu bari ab yonante suma xaalatoog mu wax li Maysara te ñeel Maysara ne ko afi hay nayi ndax nekk nag ñaari bëtam yi xumratun ab xong-xong xaala mu ne ko naam waaw laa tufaariquhu du tàggoog moom xaala mu ne ko huwa moom nabiyyun ab yonante la wax wate moom aaxirul ambiyaay moom mujjug yonante yi. nee na ba ñëwee ba foofu ci Busra ci Saam muy ab dëkk la bu nekk ci yoonu Dimashq dañoo wàcc ci benn keru garab am làbbe nag bu fa ñëw ne garab gii de bu fi ab yonent rek moo fi daan wàcc ron garab gii ab yonent rek moo fi daan wàcc daal ni Maysara ndax kii nga àndal bëtam mu gisoo ci xong mu ne ko kay na nga ci doon tàggoo mu benn yoon mu ne ko kii de mooy yonent bi yàlla mën a mujj yónni ci yonent yi. wa kaana nekkoon na Maysara iza kaanat ndem nekk na alxaajiratu njolloor li wastaddate tar alxarru tàngaay yi nekkoon na yaraa di gis malakay ne yaari malaka yu dillaani ñuy keral rasulallah yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sam si ci tàngaay jant bi fa waxaate wattu daalika loolee kullahu léppam Maysara wa baaxoo te ñu jaay tijaaratahum seenum yaxantu seenum commerce wa rabihoo te ñu bénéfice bi am fa ma ñaar ceg la nga xam ne kaanu nekkoon nañu yar baxoon di ko bénéfice. waaw nee na nag Maysara seetlu woon nañ daal bu jamono ci tàngee bëccëgee dafa mel ne day am ñaari malaaka yu ñëw di ko keral mu yonent bi loolu lépp mi ngi koy seetlu daal it bàyyi nag seeni marchandise yi yoroon nag waaye yàlla def tam ñu am ci bénéfice boo xam ne ñaar can lañ daa am. falammaa rajaxoo ba ñu dellu see axbaraha xibaar na Xadija Maysara bi ma xaala ca la muy wax arraahibu labbi boobu nastuur te muy nastuur maanaam bu ñëwee nag Maysara nett li Xadija la labbe woo bi waxoon ne garab googee foo mu saatoo rek amoon taal moo fi daa wàcc fala maara at ba gisee Xadija arub xa bénéfice ba la tonaja ak kasiira ji aji bari addu xafat yokkal na loxo ñeel ko di fa ma ñaar ci la nga xam ne sàmm tuddoon na ko loxo ñeel ko bi Xadija gisee ni nga xam ne moom la njaay mi amee tono da cee bégg ba lam ko waxoon ñaar ci la ko ci yokkal. qaala wax na mister mu weer hinda dikri haadihi rihlati fa tudd bi la tourné nee na inna muhammadan naka muhammad sallallahu alayhi wa sallam lam yakun musta nekk fi waqtin ci wenn waxtu min al awqaati ci waxtu yi
taañu xam di aji xemem ci lu xenaa ci koom inama kaana nekkoon na saa yu jëfam li xëy yi jëm ci lu dul koom wala turika doonte bàyyee foon na al amr mbir ma li nafsihi ñeel boppam la aasara kon mu tànn an yaxiisha mu dund fii xudóoyin ci dal wa salaamin ak jàmm xaani xam ni aji doylu bi xaalatihi ci mbiram wala maa fakkarate kon du xalaat fii rifletin ci ab tournée ka haatihi bu mel ne ki bii walakin waaye lamma xaraba ba gaaralee xale yi ci moom xam ko bàyyi mu ndaw bi asafara tukki shaharat yëg na nafsuhu bakkanam bi alkarimatu bi aji tedd bi darurati tafriji kurbati amnihi ci ñàkk mën a ci waruk wu ñu njàq rek bàyyi mu ndaw bi daroora mooy nécessité maanaam moo mënta ñàkk kon mu daanaka moo war dal nañ fa ajaabate mu tontu talabaxu càkkutéefam la masooran mbir muy ko ñu bëggal Mr Noël daa wax ne dafa mel ne Muhammad moom mësta bëgg alali àdduna mës ko yitteel ku ko bàyyi woon ak bopp mi tam toog ci jàmm moo ko gën a jóg di tukki yooyu waaye nag ndegam bàyyi mu ndaw moo ko wax ne ko man kat nit laa koo xam ne ma bari njaboot te gis nga ma ni yoruma dara soo mënoon a yëngatu na ndax nga am dara mu baax nee na loolu rek ci la amee yërmande ci bàyyi mu ndaw boobu ak bëgg a teggi tiisa boobu tax mu daal nangoo tukki boobu ànd ak kooku tasawiju rasulillahi takkal yonante bi yàlla bi xadija radiya yàlla na doole gërëm allahu yàlla xan xawalis xadija nee na ba ñi ma yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xadijata muy soxnaam loolu lay bëgg a wax ci buntu bi kaanat nekkoon na xadijatu bintu xuwaylid su neexee ne kaanat nekkoon na xadijatu bintu xuwaylid mi doomi xuwaylid ibni asad mi doomi asad ibni abdil huzza mi doomi abdil huzza ibni qusay mi doomi qusay imraatan di jigéen xaasimatan di aji takku jaldatan kuy aji dëgër sharifatan tey aji tedd ganiyatan tey aji woomal mooy ku bari li wërsëg jamilatan tey aji rafet min awaasiti qurayshin bokk ci ñi gën ci qurayshin nasaban ci askan wa axzamihim te gën jaa màgg ci ñoom sharafan ci tedd nga wa kaanat nekkoon na sax tuddaha def ko wooye fil jaahiliyati ci jamonoy jaahil ga bi taahirati ci taahira mooy aji làpp wa bi sayyidati qurayshin ak ci sangub quraysh neena xadijatu bintu xuwaylid dafa doonoon jigéen joo xam ne ju takku la ku jàmbaare ku tedd ku bari wërsëg am taaritam bu dee ci wàllu askan tam ci ñi gën a baax askan ci xoraysin la bokk ci ñi ci gën a tedd nee na bi islaam ñëwagul sax yonente bi feeña ko dañ ko daan wooye taahiratu mooy jigéen ju laab di ko wax sax sayidatu xuraysh ba tey sangut xuraysh waxad xarada gaaraloon na kafiroon nañu bari xale xaa ci xadijata azawaaja ak takk falam taqbal te nanguwut nee na góor ñu bari ñëwoon nañ bëgg koo takk mu bañ falamma rajaxa ba dellu si rasulullahi yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam min rihlatihi bàyyi ko ca tukkeem ba ila shaami jëm saam arsalat yónnee na moom xadija ilayhi jëme ci yonente bi man koo xam ne yuraxibuhu dana ko xemmem loo fi sawaaji ci sëy mu ne nag bi yonente bi bàyyi ko ca dem googu mu demoon saam ba ñëw nag xadija yónnee ci yonente bi bëgg a wax ak moom ba xam ndax dana nangoo sëy moom dit waqila waxees na ne innaha naka moom arsalat yónni woon na uxtaha mbokk mu jigéenam waqila waxees na it ne arsalat yónni woon na nafisata ku ñu wax nafisa kooku nag mawlaatun at mbaa yàlla la mooy kuñu xiwal ngor la xaañal ko fa qaala ma wax mu yonante bi ne ko maa bi yadi dit mu nekk ci sama loxo maa loo xam ne atazawaju danaa takkee bi ci moom fa qaalat mu ne ko fa in kufita ndem fegaleef na la daalika loolu wa doñita te woyof la ilal maali jëme ci alal wal jamaali ak taar wa sharafi ak tedd nga wal kafaati akuk nawloo alaa tujiban xadoowu xaala mu ne ko fa man hiya ana koy moom xaalat mu wax la ñal ko ne ko xadijatu xadija xaala yonante bi ne ko fa ana man kon afxalu danaa def loolu la am ñu wax ne mbokk mu jigéenam la xadija yónni woon ci yonante bi am ñu ne déedéet koo xam ne comme yilifoon la ñu koy wax nafisata moom la yónni woon ci moom comme yónni woon na bam dikkee
yonente bi dane ko man de yoruma lu ma takki soxna mu ne ko waaw bu fekkee ne léegi moom soxluñ ci yow alal te ki lay bëgg wan moom am na alal am na taar am na teraanga am na wala bu wër kon ndax doo nangu mu ne ko kookan la mu ne ko Xadija mu ne ko kon nangu naa fa dahabat te mu dem fa axbarat te mu xibaar Xadija fa arsalat te mu yónnee ilayhi jëme ci moom ne ko an iti dikkal li saaxati kaza ñeel waxtu sàngam wa kaza ak sàngam wa arsalat te mu yónnee ilaa xam mi xaa jëm ci baayam bu ndaw xamrit ni asat te mooy xamrit ni asat soo gisee waaw gi rek xamal ne xamru la fekkee ne day xomar bu am waaw bu loolu lay teqale xamrun ak xomar bu fekkoon ne même mas la bu fekkee waaw gi nekku ci doo ko xàmmee barabu nasab dina moom jëru ko ndax bu dee xamru moom nekkul maa lay sarif bu fekkee barabu nasab la iraab bi day feeñ te tënoon ko lii zawwajaha ngir mu maye ko fa xadarate mu teew wa daxale te dugg rasulullah yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fi umumatihi ci ay bàyyi mu ndaw fa zawwajahu te may ko soxna ahaduhum kenn ci ñoom fa zawwajahu te may ko soxna ahaduhum kenn ci ñoom man nga ne fa zawwajahu te takkal ko mooy xutbaal ko ñu maye ko rek dafa wax ne nag ba ndaw li Xadija yónni woon ci yonente bi ba yonente bi nangu na ba mu delloo Xadija daa yónnee ci yonente bi ni ko mën ngaa ñëw ci waxtu sàngam Xadija daal di yónnee it ci bàyyi mu ndaw bi ñuy wax Amr ibn Asad ndax bëgg kooku maye ko yonente bi daal di ñëw moom itam waxtaan ak ay bàyyi mu ndaw moom itam kenn ci ñoom daal di ñëw dana wax sax léegi ne ci xutba ga mel ne Abu Talib muy bàyyam bi ko bàyyi mu ndaw bi nga xam ne moo ko yore woon moo def xutba ba na ñëw léegi ci kanam sax fa qaalati wax Amr ibn Asad ne haazal bëdxu bu dee bëdxu daal ak morso ab dogit lay firi bu dee al bëdxu nag al bëdxu bi dammil bàyyi mooy firi pay waaye duñ koy seet ci seetukaay dañ ci mën loru ci fenn maa buñ ci amaatee loolu rek wax ko man am na mu jublu haazal bëdxu bile dog laa yuqrahu deeful dóor an foofu bakkanam borom saraay bi woon na ko jéema firi di wax na ay laa yudrabu an foofu li kawnihi kariman li anna xayra alkarimi ida araada rukuba naaqati alkarimati yudrabu an foofu li yartadiha bi xilaafil karimi daa mel ni maxanaa mi mooy rek ni Amr ibn Asad mi bàyyi mu ndaw bu war a may waxee daa mel daa bëgg wax ne ku toll ne Muhammad daal ku ne sawar na koo may soxna di ñëw mukk ñu di ko bañ a may soxna waaye nag xëy na daal dañ jéem a xoolaat ba xam ne nañ ci amaat lu gën a wóor ci jëmmi baatub al budxu la wala al budxu la luy maxnaa mi dëgg-dëgg wata sa wajaxaate takk ko rasulullah yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax wate moom ibnu xamsin doomi juróom la wa xisina ñaar fukk sanatan ci at wa xadijatu te xadija yow ma isan ci bis boobee bintu arbaxina doomi ñeen fukk la sanatan ci at anaam bi yonente bi takk Xadija moom yonente bi booba ñaar fukki at ak juróom rek la am waaye Xadija moom booba am na ñeen fukk wa dalika loolee bax da awdati yi ci gannaaw dellu seen nga mina Shaam bàyyi ko saam bi shahrayni ci ñaari weer ba yonente bi bàyyi ko saam ba am ñaari weer nag la sëy bi am waxat xadarat teewe woon na sëy bi waxat xadarat teewe woon na ru'asaawu Mudar kilifay Mudar wa xadarat te teewe Abubakar radiyallahu anhum daalikal xaq da googee maye ne dañ koy maye sax kilifay Mudar ak Abubakar ci boppam teewoon nañ fa qaalati wax Abu Talib nag muy bàyyi mu ndaw yonante wi te yore woon ko nag moo xutba daal di wax ne alhamdu xeeti cant lillah aji sax la ñeel yàlla allafi yàlla mi nga xam ne jaaxala naa def nanu min durriyati Ibrahima nu bokk ci sëti Ibrahim wa zarhi Ismaila ak mbayum Ismail wa di mahadin ak mbellum mahat da war a ne di mahadin lay firi moo tax mu def ci diggante bi parenthèse boobu mu defi mahadinihi wa xunsur yi Mudara ak cosaanal Mudar baatu xunsur la bëgg firi moo tax mu def foofu ci parenthèse mu it aslihi wa jaxalanaa te mu def nu xadanata baytihi nuyooy faraw néegam ba wa sawwaasa xaramihi te way taxawe xoromam ji wa jaxala te mu def la naa ñeel na baytan
ak kaaba ma ajoojan ko di aj ma mu ñëw di aj wa haraman ak xurum aminan di aj wóoru wa jaxalana te mu def nu alxukkaama nu woy atte xalan naas ci kaw nit ñi dafa sant yàlla mi nga xam ne moo leen boole ci ñu baax boole leen ci Ibrahim ñu ay sëtam boole leen ci doomu Ibrahim yi ñuy wax Ismaïl ñu bokk ci ñu gën a baax ci Mahad bokk ci ñu gën a baax ci Mudar yàlla def leen ñu féetewoo néegam bu tedd bi muy kaaba gi yàlla def leen ñoo xam ne taxawee urumi Makka ji defal leen kaaba gi ñu bari ñëw di ko aj si defal leen foofu kaaraange ba nga xam ne ñu bari dañuy tiit ci fa nekk te ñoom fa nekk am jàmm def leen tam ñu ay kilifa di àtte nit ñi di ay kilifa nit ñi nekk seeni njaboot sama inna bna axi topp naka sama doomi mbokk mi haasa mile Muhammad ibn Abdillahi te mooy Muhammad ibn Abdillah laa yuuzanu def ko peese boo jël ak jenn waay illa rajaxa ndara mu wat bi ci moom sharafan ci tedd nga wa mablan ak ci xel wa fadlan ak ci ngëneel wa xaqalan ak ci xel wala neexee ne wa mablan ak ci yëkkatiku fa in kaana ndem nekk na fil maali ci alal ji xullun ab néewaay fa inal maala naka alal zillun ker la saailun buy aju toxo buy aju deñ wa amrun te mbir la xaailun buy aju soppiku dafa wax ne doomu mbokkam mi te mooy Muhammad ibn Abdillah kooko peeseel ci wàllu tedd nga ak ngëneel ak mbaax ak xel Muhammad mi raw ko Muhammad mi wat ko féete ko kaw xëy na nag mën naa néew la wërsëg waaye wërsëg amul solo ndax mu ngi mel ne takk ker googu nga xam ne genn ker saxut ker bi dañu daal gis mu daal di toxu mooy alal moom dëkkul fenn kon alal amul solo wa Muhammadun te Muhammad man mooy ka nga xam ne xan xaraftum xam ngeen xaraabatoo ak jege ñaaleem waxat xatabate lawat na Xadija bint Xuwaylit mi doom bu jigéeni Xuwaylit wa batarate mu jox la ñeel ko maa loo xam ne aajiluhu aji jëmam dale wa aajiluhu ak aji teewam kafa mooy nangam kafa jooju nag faraaj na ko leeral dafa wax daleen ne Muhammad nag mi ngi nii xam ngeen nu mu mel nu mu doone seen mbokk dafa bëgg nag Xadijata lim koy jox ci can itam xam ne boo boolee la cay teew ak la cay jëm ab yëpp nangam lay doon nangam yooyu nag boo xoolee saraa yi ci suuf mu ne asdaqaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam isnatay asharata uqiyatan wa nisfan min adh-dhahab wal uqiyatu 40 dirhaman sharhiyan maanaam uqiya yi mooy xaalis nga xam ne kon benn uqiya bu ne ñeent fukki dërëm la nisfan jenn kon moo doon deret moo doon wurus waaw kon fukki yoon ñaar yi dafa doon uqiya am la ca bokk ci wurus nag waxi la waxees na ne kaana nekkoon na sadaqu canam nga xishireena di ñaar fukk bakkaratan ci gëléem ndaw al bakkarat nu ngeen mooy al unsa min al ibli gëléem bu jigéen wala munafaata li jawaasi kawnil bakkaraati xiwadan an dalika al qadri neen yaay wax yi dàqoontewu ndax ñu wax ne ñaar fukki gëléem ndaw la it mën na am lee ñu waxoon ci wursa xaalis dañoo faral bati ko weccee ko gëléem yi loolu te mën na ci am nee na a tax ñaari wax yi dàqontewut mu daal di ne waxoo moom Muhammad wallahi gi naa ci yàlla bax de xaasa ci gannaaw li laxoo ñeel na ko naba on xibaar azimun buy aji rëy wa qatarun ak solo jalilun suy aji màgg jasinun suy aji rëy nee na mu ne lu wees loolu lépp nag ba loolu lépp jàlle itam woon na ma ne mbiram fu nekk dana fa àgg te soloom itam ku nekk dana ko gis muy lu rëy rëy falamma atamma ba matalee Abu Talib al xutbata xutba ba bari al xutbata muy ak labat boo kasara xaaloon gi waaye boo ne al xutbata mën ngaa wax nag xutbata rek muy xutba bi takallama wax na Waraqa ibnu Nawfalin Waraqa ibnu Nawfal ibnu xammi Xadijata mi doomi baay bu ndaw Xadija fa xaalate mu wax lii ne alhamdu xeetu cant lillah aji sax na ñeel yàlla dal fi yàlla mi nga xam ne jaxala naa def nanu kama zakarta ni nga tudde yow Abu Talib wa faddalana te mu gënal nu xalaamaa ci kaw mi nga xam ne ci kaw li nga xam ne xadatta lim nga ko fa nax na nun saadatul arabi mooy sangi arabi wa qaadatuha tey seeni kilifa wa antum te yéen ahlu zalika yéen aji yàlloo loolu kullihi léppam
laa tunkiru du weddi alxasiyatu giir gi fadlakum seen ngëneel wala yaruddu te du delloo ahadun kenn mina naas ci nit ñi faxrakum seen ndam wa sharafakum ak seen tedd nga Waraxa dafa sant yàlla ne ko naa ngi sant yàlla mi nga xam ne nii nga wax rek moom la ñu yàlla def na ne ko ne Abu Taalib waxee ci yàlla bool leen ci sët Ibrahim ak Ismaïl bool leen ci ñu baax mu ne ko rek ni nga wax rek nanu yàlla melal ñu ko sant moom def loolu daal ko ne nun nooy sangi arab yi di kilifay arab yi te it wax dëgg yàlla yéen te moom seenu mbaax ak seen ndam seen teraanga kenn mënu ko weddi waxad raxib naa xemem nanu fil ittisaali ci jokku bi xablikum ci seenu buum wa sharafikum ak seen tedd nga fashhadoo na ngeen seere xale ci man mahashira Qurayshin yéen mboolem Qurayshin bi anni ci naka man qad zawwajtu takkal naa may naa Xadija binta Xuwaylid mi doomi Xuwaylid min Muhammad ibni Abdillah ci Muhammad ibni Abdillah ala kaza ci nangam suma sakkata topp noppi dafa wax ne yéen ñi teew yëpp daal na ngeen seere ne man may naa Xadijata Muhammad ibni Abdillah ci can sàngam te mooy kon li nga déggan léegi fa xaalati wax Abu Taalib ne qad ahbabtu soppoon naa an yushrikaka mu bokkaale yow xamuha baayam mu ndaw bi fa xaalati wax xamuha baayam mu ndaw ba Amru bnu Asad moom it lii maanaam Abu Taalib daa wax ne sama sañoon ni Waraqatu waxe mu doomi baay bu ndaw Xadija baayam mu ndaw bi ci boppam itam muy Amru bnu Asad ma sañ moom itam mu bokk ci wax ji moom itam mu daal di wax ne ishhadu seere leen xale yi ci man yaa ma'shara Qurayshin yéen mboolem Qurayshin ni anni naka man xat an kaxtu may naa Muhammad ibn Abdillah Xadija binta Xuwaylid mi doom bu jigéeni Xuwaylid fa qabilata nangu annabi yonante wi sallallahu alayhi wa sallam an nikaaha sayba wa shahidati seere ala dalika ci loolu sanadiidu Qurayshin sangi Quraysh Amar da muy daa wax ne rek yéen ñëpp seere leen ni kon may naa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Xadijata yonante bi ne nangu naa may gi ñu fa teewoon di kilifa Quraysh daal di koy seere wa awlama te seetal alayha ci moom salla yàlla ndol tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom wasallam tam dali ko wóolu fa naxarate mu loj jazooran gëleem waxees na ne jazooray ni yaari gëleem wa at xamate mu leel annaasa nit ñi wa amrat te digal Xadija jawaariyaha ay jébéeram ay yarqus nañu fecc wa yadrib na te ñu tëgg addu foofu ay ndënd wa farihate bég Abu Taalib faraxan mbégte shadiidun muy aji tar wa xaalate mu wax ne alhamdu xeetu cant lillah aji sax la ñeel yàlla al na fi yàlla mi nga xam ne adhaba dindina xam naa ci man alkarba njàqare wa dafaxate mu jiñ xam naa walis nu alxumoomu ay tiis nee na nag yonante bi daal di def li ñuy wax xew ceet daal di rey genn gëleem am nañu ne yaar daal di koy jox nit ñi ñu lekk Xadija daal di digal ay jébéeram ñu tëgg ay ndënd te fecc Abu Taalib mi bàyyi bu na yonante bi daal di bëgg lool sant yàlla mi nga xam ne nee na teggil nañu tiis teggil nañu ay njàqare waxiya moom loolu awoolu walimatin mooy aji jëkki xew ceet aw lamaxa woo xam ne seetal na ko rasulullah yonante bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu mooy fu yonante bi njëkk a takke ak fu njëkk a defee xew ceet xaala wax na alwaaqidi nee na wa yaquluun dinañu wax ne ay daan ba tey inna Xadijata naka Xadija arsalat yónni woon na ila nabi jëm ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tadduxoofu di ko woo ila nafsiha jëm ci boppam te loolu mooy tax ni dana jublu ak taswija ak may soxna wa kaanat nekkoon na imraatan di jigéen zaatu sharafin ji borom tedd nga wa kaanat nekkoon na kullu qurashiyin képp ku bokk ci Quraysh xarisan di aji xir xalaa nikaahiha ci takkam xat basaloo na nga woon nañ koo jox al amwaal alliya law tamixoo doon te xeme noon nañ bi zalika ci loole mu ne am nañu ne Xadija dafa yónnee woon ci yonante bi bëgg yonante bi takk ko fekk na moom Xadija ci boppam nit ku tedd la woon waa Quraysh ñëpp ku nekk xiroon nga ci takk ko waaye amuñ ci woon yaakaar ne dina nangu mbaa waajoon dina nangu moo tax jaraloon na leen lu ne buñ ci mënoon def ba tey mu jaral leen lu ne ñu def ko ci waaye amuñ ci woon yaakaar ndax ak bañam baayam fa daxat tam woo abaaha baayam
fa saqat huti mu nandal ko xamran sangara hatta tamila ba mu mandi wa naharat tamulak baqaradan aw nak wa khalaqat huti mu reex ko mom bayam bi xalooxin ci bet wa albasat huti mu solal ko xulata hidratin kodayal jamal nang la arsala top mu wone ila rasulillahi jam ci yonent bi Allah sallallahu alayhi wasallam fi humumatihi ci bir ay bayu ndaw fa daxalo te ñu dugg xale ci woon fa fawajahu te mu maye ko mom bayam falamma sahaba mu wuri nak wuri moy mandi ma dañ ba mandi ma dañe xala mu ne ma hadha haqiru ana lay li ñu ci anam gënam gi ñu rendi wa ma hadha al-habiru ana lay gilegat ak wa ma hadha al-habiru ana lay bile cial bañ jam jamal nang dañoo tollu won ci di wax na Khadija bam xamé ne bayam du ko nango may Muhammad dafa fexé ba jox ko sangara mu naan bu mandi mu daldi laj gëneem daldi xéñal bayam xet gu neex jox ko yéré ñam gu rafet ba nga xamé nak bayam mandi ma jeex na nak mu daldi ne waaw li lum doon ci laaj ba xam lu xew ak li lum doon qalat wax mom Khadija ne ko azawajtani may nga ma Muhammad ibn Abdullah xala mu ne ko ma fa'altu defuma ko anna afhalu naka lay defe hada li wa qad khatabaki te labaton nala akabiru quraish kilifa quraish falam afhalte defuma won biko Khadija ne yow kat yaama may Muhammad ba motax xew ci di am mu ne ko dedet ndax gis nga ne kilifa quraish mu dal ñew nañ bëggal la te taxul mu mayela kon nak mayuma la قال وخنا الواقدي نينا وهذا لي قطع جمتل غلط والضبط لصح عندنا فنن المحفوظ موي لا وتو من حديث محمد بن عبد الله جلي حديث محمد بن عبد الله ابن مسلم عن ابي جلي بايام عن محمد بن جبير بن مطعم جلي محمد بن جبير بن مطعم ومن حديث ابن ابي شنات حديث ابن شنات ابن أبي الشنات عن هشام بن هروة عن أبيه جلت بايم عن عائشة جلت عائشة ومن حديث ابن أبي حبيبة أكي حديث ابن أبي حبيبة عن داود بن الحسين جلت داود بن الحسين عن هكرمة عن ابن حباس جلت ابن حباس تموي أن حمها نك بايم منو حمر بن أسد تموي حمر بن أسد زوجها مينك رسول الله ونتبع الذي صلى الله عليه وسلم وأن أباها أنك بايم با خويلد ابن أسد ما تفاتونا قبل الفجار سندك حرب الفجار أنا دال ليغا خامني موم lañ sukkandiko te mu ñew ci ay net yo xamni da jaare fe te wër bu jëlé ci ibnu Abbas ni dal bay bu ndaw Khadija tuddu Amr ibn Asad momay yonenté bi Khadija ndax bayam deug deug mom muy Xuwaylid fekk na mu faatu njëkk sax xarbul fi jaar zawaja takkoon na Khadija qabla rasulillahi ci njëkk yonenté Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam waye te fekk na moom bikrun ab xiig la Hatiq ibn Haid ibn Abdillah ibn Amr ibn Makhsum suma halaka top mu faatu anha bàyyi ko gannaaw wa tazawwajaha takkat ko bax dafa ci gannaaw Abu Hala te mooy an-Nabbash ibn Zurara mu ne Khadija ñu ko yonent bi ko takk fekk na bam dee gone fu ñu wax Hatiq takkoon ko Hatiq moom dafa faatu ba Hatiq moom faatu kenn ku ñu wax an-Nabbash te koy dàkkantel Abu Hala wala te ko takkat ko wa waladat jurna Khadija li Hatiqin ñal Hatiq Hind bint Hatiqin mi doom bu jigéen ni Hatiq wa waladat te mu jur li Abi Hala te ñal Abi Hala Hind bint Abi Hala te mi doom bu jigéen ni Abi Hala wa Halata ak Halata ibn Abi Hala te mi doom bu góori Abi Hala kon fa Hind bintu Hatiqin mooy doomi Hatiq wa Hind wa Halatu ak Halatu ibn Abi Hala te ñooy ñaari doomi Abi Hala wa kulluhum képp ci ñoom ixwatu awlaadi rasulillahi ñooy mbokki doomi yonente Yàlla bi
sallallahu alayhi wa sallam min Xadija tukkee ci Xadija nee na ci Xadija njëkk a sëyal muy Atiq dafa am ak moom benn doom bu jigéen bu tudd Hind kim sëyal gannaaw ba ñu koy wax am Nabash mu am ak moom ñaari doom kenn ka jigéen la kenn ka góor la kon ñett ñooñu nee na mën nga ne ñett ñooñu